dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal di leen jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi way leen di abonné bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen daal si mën a jot jaa ngeen jëf moo ngi noonu dinañ leen dikkal tey nag si ab jàngat bu ama am solo et pertinente justice bu Sénégal jamono bi ak li fi xew yépp ban taxawaay lañu war a am nga xam ne am nay projet yoo xam ne daal mu ngi leen di xaar projet Mame Mbaye Niang kenn fàttewu ko fi mu doxoon digganteem ak kii di président Ousmane Sonko jamono bi mu nekk premier ministre bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ni mel nag si la ñuy dikk tey ak jàngat yu ama am solo comme ni ñu koy faral di defee bu fekkee gan nga si chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi ndax vidéo bu nu dugal nga daal di si mën a jot ñu daal di leen dégtal nag vidéo bi ngeen daal di koy teewlu yaa ngeen jëf. yow Ousmane Sonko bii ngay wax ne wax na 94 indiwul preuve wax na affaire Mame Mbaye Niang indiwul preuve yéen Ousmane Sonko de moo leen gën a yeew moo leen gën a yeew te xam li ngeen bëgg yéen par exemple Ousmane Sonko dina xam li ngeen bëgg sans ngeen rendre compte ne Ousmane Sonko xam na yéen li ngeen bëgg yéen Ousmane Sonko yéen affaire de 29 milliards boobu yow nga yaakaar Ousmane Sonko bu ko indi woon lan moo ko daan fekk lu ko ci daan fekk yow rapport boobu de un Ousmane Sonko njëkkew koo wax Birahim Seck Forum Civil moo bind na kii nu mu tudd sax bind na livre wax ci rapport bi Amadou Ba seen candidat boobu noonu toog na plateau mu ne rapport am na Ousmane Sonko taxaw naan rapport am na ngeen bàyyi Birahim Seck bi bind livre ci loolu Amadou Ba bi ko wax télé publiquement devant tout le monde ngeen bàyyi ñooñu rek jàpp Ousmane Sonko c'est parce que yéen xam ngeen ba lan nu mu tudd sax lan ngeen bëggoon ci moom te dossier boobu noonu bu ko génne woon ngeen commencé di ko génne ay dafa génne dossier boo xamante ne secret d'état la ay dugg na fi génne na fi moo leen gën a yow moo leen gën a xamle moo tax génnew ko te li nga wax 94 milliards boobu su fekkee ne Ousmane Sonko indiwul preuve yow maa ngi lay wax ne demal lire rapport OFNAC bu 2022 bu mujjee génn nii bu 2022 bi demal nga lire rapport boobu bu la neexee bu lire rapport yëpp de liiral conclusion yi rek conclusion yi ndax par exemple rapport moom bu fekkee tayal nga lire lépp liiral conclusion yi di nga xam lépp lu ci bind di nga xam ndax Ousmane Sonko lu mu waxoon ci 94 milliards yooyu dëgg la wala du dëgg Ousmane Sonko ma ne la depuis mu commencé wax lépp lu mu wax ci yéen indi na leen preuve kadaa yéen dul nangu yow Adji Sarr mi ngay mbubboo ni ngeen di mbubbo moom ngeen doon mbubboo ba léegi Adji Sarr xam nga lan moo leen ci dal da ngeen am problème casting ak monitoring ci kii nu mu tudd sax ci Adji Sarr lépp la Adji Sarr personnalité bi ngeen jël Adji Sarr baaxul mënul jouer rôle bi te xamul tey day wax lii tey Ousmane Sonko day wax mu génn mu ne day tontu mu wax suba Ousmane Sonko waxaat mu génn aussi day tontu mu weddiwaat moom lu mu waxoon te Ousmane Sonko depuis mu commencé wax il est cohérent il est constant ci li muy wax yéen am nga kii mu ngi naan daw xam nga daw nekkul ne yéen ñi ngeen doon occupé plateau télévision yi di défendre di wax est-ce que loolu noonu heure bii nii am na leneen li ngeen tal lu dul occupé ay plateau télévision di wax ndax yéen gëmoo leen woon yéen di ngeen di jógee ci pouvoir bi moo tax xam nga daw boobu bul yaakaar ne dafa daw génn réew mi de am na ñoo xamante ne dawuñu génn réew mi de mais ñu ngi ci biir réew mi men kenn xamul ndax ñu ngi ci biir réew mi ndax ñoom ñoo doon occupé plateau télévision yi di wax di sos di wax lu ne te ñoom koo leen invité si ñooñu ñemewuñu dem ndax xam nañ ñoom lu ñu doon wax yooyu dafa am ku taxoon ñu doon wax te kooku tey nekkatul président de la république amul ku leen di protéger lépp lu ñu wax tey dina ñëwaat si ñoom moo tax kenn nangootul ñëw kenn nangootul wax kon bul taxaw di naan ay kii bu yéen fi ngeen wéeru woon yëpp mais Adji Sarr luñ ko porté woon Ousmane Sonko lan lañ ko porté woon plainte de lii nu mu tudd sax menace de mort ak viol répétitif bu ñu demee ci juge bi lu ñu wax ñu ne moo viol amul menace de mort amul ngeen génne te léegi noonu corruption de la jeunesse boobu ngeen génne nekkul woon sax l'objet du débat nekkul woon lu ñu doon plaider diggante nu mu tudd sax seen avocat yi plaidé wu ko avocat Ousmane Sonko yi plaidé wuñ ko procureur moo dugal mbir mi ci biir affaire bi jox ko juge bi délibéré ko ndax dañoo demoon ba benn xamuñ lan lañ war a joxe te léegi buñ ne viol amul menace de mort amul ñu yem foofu dafay ruuslu gàcce la si ñoom ñu léegi am lenn luñ koy takkal ñu kii ko ci loi boo xamante ne depuis presque 30 ans 40 ans 50 ans kenn mësu koo dégg ci biir réew mi
moo tax yéen man je ne sais pas yéen lan ngeen am ba léegi di leen défendre yéen amatoo leen lan ngeen di moo tax di wax chaque jour ngeen di wax di répéter di weddi seen bopp dem leen uuti xam-xam te ngeen bàyyi waa ji ñun ci liggéey lañ taluñu ay débat kii yooyu noonu. te kooku nu mu tudd sax affaire Mame Mbaye Niang yow mën nga de sëñ bi mën nga doon ministre ba pare nga am sa directeur bi nga xamante moom moo chargé wàllum dépense directeur boobu noonu di liggéey dara ci sa ministère yi nga xamante ministère boo xamante ne yow yaa nekk ministre bi kooku nekk ci sa tutelle par exemple ma pour nekkul de affaire de péjoratif exemple la rek ma nekk ministre diw nekk sama surga léegi diw sama surga moomu di dogal dara ci biir ministériel boobu na te man du ma rendre compte ci lu muy def du ma xam moom mu dogal ba pare te man du ma xam ne diw dogal na lépp directeur yooyu noonu la plupart du ma ne tout mais li gën a bëri lu ñuy def ministre bi signature ministre da ciy nekk ministre bi nga xamante moom kii man mënu maa gérer sama kër ba pare ma am sama surga di génne nu mu tudd sax di fa génne ay saaku ceeb wala kii di ko joxe te man borom kër bi sama surga du ma rendre compte nu muy joxe ci saaku ceeb yooyu noonu loolu kiiwul yow directeur bu nekkoon ci wàllum dépense mun na jël dara ay affaire de 94 milliards yooyu noonu mu kii ko wala am problème am foofu ñu ne ministre bi yoonam nekku si directeur bi kese la te ministre bi directeur bi nekkoon sous tutelle bi ministre loolu dafa waxi kiiwul Ousmane sax dafa ne Mame Mbaye Niang dafa am rapport xaw ma entre IGE ak IGF def ko épinglé Mame Mbaye Niang moom sax demoon na ba ngi ne du IGE Ousmane Sonko dafa ne yaakaar naa IGE la wax su ma juumul entre IGE ak IGF Mame Mbaye Niang mu ne moom IGE épinglé ko IGF la léegi lan mooy par exemple nit sàcc na ba pare douanier bi jàpp ko ma ñëw ma ne diw de am na ku gendarmerie jàpp fële mu ngi doon sàcc ginaar gendarmerie moo ko sàcc moom mu taxaw na naan man non man du gendarmerie musuma jàpp te moom mu xam ne am na rapport bi ko épinglé affaire bi loolu la douane moo ko jàpp Ousmane Sonko ne gendarmerie moo ko jàpp mu ne déedéet gendarmerie jàpp ko mais nag na affirmé ne na confirmé gendarmerie jàpp ko mais douane moo ko jàpp dernier moment bi lan la wax après Korité bi du mu ne dëgg la rapport bi am na mu ne rapport bi def koo setal te ñun gisuñu man ba léegi gisuma rapport bi setal Mame Mbaye Niang ci 94 ci 29 milliards boobu noonu te Birahim Seck dem ba mu ne sax du 29 milliards 30 et quelques milliards 30 et quelques milliards la nekk ay témoins yi dul jeex yéen man je ne comprends pas yéen jusqu'à présent lan moo tax ngeen ngoy ci dara rek. waaw ok baax na xam nga justice boobu nag man des fois je me mets mal à l'aise pour di ci wax ndax lu métti kii la quoi bugguma cee sori ndax justice boobu jugé Ousmane Sonko ñu naan ko corruption de la jeunesse bul fàtte ne justice boobu moo tuumal ay gor ay doomi jàmbur ay baayu jàmbur ay yaayu jàmbur ak ay rakki jàmbur ay rebelle ñoom justice boobu moo leen tuumal rebelle moo leen tuumal salafiste terroriste moo leen tuumal façon wax bu kii bu ñaaw bu ne justice boobu moo ko jël teg ko ci deru doomi jàmbur baayu jàmbur rakki jàmbur yaayu jàmbur te justice boobu aussi moom moo jékki-jékki rek libéré leen kenn xamul ci lan lañ leen kiyee ndax man de dama jàpp ne ndax man ci sama point de vue xaw ma li kii ni mais dama jàpp ne defuñu dara ndax man moi je ne peux pas concevoir nit ñu jiñ ko lu mel ni rebelle te ñu xam les rebelles lu ñu capable def ci biir réew terroriste ñi jiñ nit ku lu mel ni terroriste ci ñu xam terroriste ban capacité la kii nii lu mën a nan la mën a déstabiliser réew ndax ñoom Mali yor nañu exemple doy nañu exemple nga jàpp leen nga ne ñii ay salafiste lañ ay terroriste ay rebelle lañ nga jékki-jékki rek libéré la te bool bi ñu leen libéré man dama bëggoon j'aurais préféré bi ñu leen libéré procureur yi toogoon ñu naan ñii ñu jàpp ni ay rebelle lañ ay kii lañ ay terroriste lañ ko procureur yooyu toogaat encore ñu naan ñii de lii ak lii moo tax ñu jàpp leen su ko neexee sax jarul ñu naan ñu ñëw ci trompé wala lii ak lii mais dafa ne na wax rek kon moom moo taxawoon jugé leen ñu ne leen ñii ay rebelle lañ moom moo waroon taxawaat encore mu ne ñii de ñun ñoo leen waxoon ay rebelle lañ xool nañ ba ci biir ñu xool ne lii ak lii am na ñun ñoo leen libéré lii moo tax ñu libéré leen mais ba léegi kenn déggul mooy wane ne affaire de politique la justice boobu moom
kanaa dañ koy defaraat mais justice boobu moom man moom moo tax ma ne la man je ne serai pas en l'aise di ko wax ndax sama xol da cee métti complètement yow nga jëpp imaginer yow ñi bëri tey buñ génnee kaso te ñi tuumale ne ay rebelle ay salafiste wala ay terroriste ñooñu tey buñ génnee nan la ñu war a ban conscience la ñuy am bu ñu jàkkaarloo ak seen naawle ci quartier yi nga xamante ne fa lañ dëkk yaa ngi imaginer loolu ñooñu di doon jël loolu di ko teg ci dëru ñooñu est-ce que ñu ngi doon xalaat loolu moo tax affaire justice moom man moom bëgguma ñi wax ci quoi.